waaw as as lu rek la lu neex la mais bon wa vraiment wa lu neex la dal ne ban genre jigen mo la neex comme ce genre bek bo xamé jël deet jigen mom type jigen mom fi la ko waxé waxna ko radio waxna ko tel waxna ko fep typhine mais pas typhine bu mancé typhine bu def ni de ni mo leni daan mo ñi daanal jigen bu xex am ay lan té noir bu fi né rama lay nax bu xex rek jigen mo naturel lay wuri jigen bo xamanteni defo dara sa yaram comprendre parce que gis na ni tay mom lolou mom dafa xew lu ko waral mom ak ah mais tamit je ne sais pas xana bëgg mom yeen yeen ko waral yeen influenceur yeen ak taxale yi di surusi non non salle de musculation yank fi nan dem di entraîner barki serigne touba mbacke salle de musculation ku ko top par faute da ngay am forme bobo forme du naturel mais pas ñom ñu dem di yok ay wèn ay ans ay tat deg deg na sax bi sax dañ ko yok kanam astaghfirullah zima bobo boko de bi ni ñuy yok bi kata la bi bokku de non non bi ni ñuy yok ak bi kata man mom la gis yeen nan ngeen di dundé état bi deuxième édition pulse influenceur heureuse mu nek match bi nga xamné compte tiktoker ak acteur ak actrice compte tiktoker fi lay xewé nak ci terrain Sénégal Japon tay du yomb ndax tiktoker yi néna ño man acteur yi aussi tiktoker yi néna ño man actrice yi tay du yomb fi lay xewé ci Sénégal Japon pa modou top ma ñu waxtaan ak tiktok assalamu alaykum chers internautes de la chaîne Jeune TV ma ngi leen nuyu di leen jaar di leen bëgge di leen jaajeufal tay nak duma leen présenter ñaani ma taxawal ah dama waaw kay comme niñ ko waxé dotuma leen ko présenter te mën naani ma dama bok ci ñom legi ma sha Allah jimo afay ma ngi lay nuyu di len jaa faade ñi ngi la koy delo di la jaajeufal waaw ci lu rafet li nga def ni woñu pour waxtaan ak ñun lu am solo la man lo jimo wa me sa va alhamdoulillah ziyar ñep di len bëgg wax deug yalla di la jaajeufal yow tamit ni nga ñëw fi li nga xamanteni dañ ko defoon daw comprendre nga rañ ñëw ñukoy tolanti rek voilà lolu kassala parce que kenn ko nekk da ngay tok do gis sa morom comprendre nga li nak yow da fay tax kenn ko nekk di nga gisante dinañ kaf dinañ fo dinañ re voilà lolu kassala dimo question bu may poser sama bop est ce que bok ngeen ci nominé influenceur ouais waaw waaw may ci bir nga debbu bu mu noy kuma gëna dañ ma sacc nga rek ko la gëjé dañ ma sacc def na li ma war ma upp nit ci aduna barki seigne ba ande ma bu nit ma bu boy fan li nga wax doyna wax de kula gagne dañ ko sax mais par vote la non dañ ma sacc lu way don jaay tay mo lam sacc vote yek lepp am sacc ba president ni sacc ni don president yow nak lo wax ci lool deug la de barki serigne touba parce que luñu war yep def nañ ko dem nañ wala kuñu gagné rek dañ ñoo sacc deug taxaw leen bu leen ma sor ko sor xo taxaw leen dañ koy waxtane affaire yi da dem ba ci ay serigne dem nañ ci 3 millions mo yo rom bayo pour gagner non li dang ko xeb li dara la de li dang ko ñu yobu mo jaral nañ kuñu wax daw indi won ngeen fi buzz taw toj dekk bi nan ben gel ngeen am lool mom wessu nañ ko yow lool lañ ci juk ba ni ñi ngi ak suñu ben mu goré lool nga nané tok ak ko mu ne muñ duma jaaxal man dama leen bëgg laaj té ban genre jigen mo leen di daanel ban genre jigen mo leen di daanel mo ñi daanal jigen bu xex am ay lan té noir bu fi neera ma lay nax bu xex rek ja bu xex yeen yeen may damay dégg ñu naan yeen yeenay tax jigen yi dem monté ans wala démat surulisi yok wèn yok tar man jigen bu gëm yalla lay tax jigen bu nong lu ko yalla jox koku lay tax wa man lool la bëgg non non man mom pousé wuma kenn man nima mel mel na ko jantal na mais man limay wër moy jigen bu gëm liko yalla may man koku lay tax mom jimo deeng na jigen bu am ay fessu ngand da ngay wër man da man jigen mu naturel lay wër jigen bo xamanteni defo dara sa yaram comprendre parce que gis na ni tay mom lolou mom dafa xew lu ko waral mom ak ah mais tamit je ne sais pas xana bëgg mom yeen yeen ko waral yeen influenceur yeen ay taxale yi di surusi non non salle de musculation yank fi nan dem di entraîner barki serigne touba mbacke salle de musculation ku ko top par faute da ngay am forme bobo forme du naturel mais pas ñom ñu dem di yok ay wèn ay ans ay tat deg deg na sax bi sax dañ ko yok kanam astaghfirullah zima bobo boko de bi ni ñu yok bi kata la bi boko de non non
bi ni ñuy yok ak bi kasse man mom la gis yeen nan ngeen di dundé état bi wa état bi lu ngay dundé moy kon nugo suñu morom di dundé rek wa dem palat iri iri non iri mom duñ ko def ñun duñu iri ñun duñu iri wa nox ñun xam nañ li tax duñu iri ay kilifa nañ do do ne kilifa don dara ci réew mi da ngay xam sa bop ay iri do ko def lolu la ngeen di jaajeufal hein xolé zimo fans bi daw nako koor ci interview bi xolé li lay wax duñu bari soppi bari ay nit dañu bëgg bokuna waaw lu bëer la ko fekke bokk di boole la ko fekke mo ci boole da ngay ñew ta xalé bi dafa baax xew ma sha Allah tourner ni xol bu li yaak di mo ñew ci woné xalé rek deg na ñom ñaar yow lañu jël man lañu jël mais man xaméwuma ci kan la kan mo la kuma yoxal whatsapp la xamul jël la ko ci waxal xawma leen Nah, buguma ay cheikh di ma doxal worul jot nañu doxal ah jot nañu jot nañ kay way xaméwuma len lolou mo cet lu neex mak mom me xamul kan la xol ni mak mom non mak mom mak mom ci mo ban me ku gëna jandal yow ku gëna jandal ci mo ban message de sensibilisation ngay jox sa jeune wa luma len jox moy buñ len pouté ci lenn nañ am ful am fayda té gëm sen bop té xam sen bop man loolu la am luma len wax wax ju jarul muy bari ku ne xam nga sa bop do wété xam nga lu baax xam nga lu bon buñ len pouté ci lenn buñ len duggal ci lenn élection yi mi ngi ñëw ku ci nekk leader bi nga gëm top ko té gëm yow sa leader man simo abi sama leader ma ngi mom tañu ngi liggéey no xamé wa ma ngi lay fay di fay wa sud bi di fay wa Senzen TV di fay ñepp ha di nuy wa Senegal yep di la jaajeufal merci beaucoup ñu gis la nga bok ci nominé yi nan nga ko dund até ta daw bokkon nga ci reine aussi nga bokkat waaw bari ñu def daw bokkon ci jël ko reine ñu bokka ci lo sante yalla la quoi wa di ñaan yalla ñu jëlat ko reine inshallah di na xamal affaire bu nice la mo tax ñu sa wadi ci participer chaque année bu ñëw no dundé match bi influenceur yi tiktoker yi contour acteur yi noko dundé waaw contane rek nga parce que li dafa na chaque année gaay ñew bolo nek ben xam nga li dara dakh ko quoi motax ñun chaque année dañuy ñew parce que bëggu ñuy tok suñu morom yi ñew ta duñu fi gis lool rafetul wala motax ku kep ki influencer wala ngay tiktoker lu mën don que ça soit artiste da nga wara ñew tew ci bi parce que ben bi dañ am quoi nan ngay dundé été bi comme sa morom yi nuñ koy dundé dem place japisé xappé dal no koy dundé yo non man nak dama con man damay tej sama kër di bind di xol luma def pour mu guéné toj dëkk bi wa man si yoy la nek moment yi quoi talo été bi da non non talo mako mais kon ban genre jigen mo lay daana xamné ban genre jigen mo la nek comme ça genre bek mo xamé jël dédé dak may décor té comme genre bi tay bi tay fit ayana comme tay bi ngay wor nana comme man tay moma neex comme tay bi rek tay bi mo la nek comme tay bi yow tay fil bi ngay wor jigen mom tay jigen mom fi la ko waxé waxna ko radio waxna ko tel waxna ko fep Taifin, mais pas Taifin bu mansé. Taifin bu def ni de ni watch. Kessé. Légui yow ñu gis xalé jigéen ni lu ñu xéwal ni utiliser ay produits pour augmenter sen sein yi ak sen ginaaw lool lo ci wax. Te dégg na nak yeen influenceur yeena tax xalé jigéen ni diko def. Di dem di def surub. Ñëwal tuuti da nga ñu. Manam man gel bu ma am ma xam dañ ko def ma lay baye. Man bëgguma ko naturel quoi, lepp naturel. Parce que boy ki nga mëna waaw. Mais nice man bëgguma ko yok ay affaire man suma xamé nga yok sama lay égarter bëgguma ko naturel quoi parce que gëm sa bop bok na nga bayina la yalla bindé nit gis la bëgg la ci nonu man j'aime bien nit ku naturel quoi ñu ngi lay fay sal comportement sa kanam gu bon yow respecté nous damay fay mbokk internet yi la lay damay fay ndax ñi ngay japp nan sal comportement lutax nga tamu mo non lolu sama tic la quoi liñ nane tic voilà sama style la voilà lolou momay neexal quoi gey bokku nga ren ci nominé yi wala waaw ma ngi ci waaw daw ñu ngi ci won première édition ren nek deuxième édition mais daw gisunu la ci won lutax lolou waaw daw nak dama voyage won nekuma fi waaw lolou mo gënon tax bokuma ci mais ren comme ma ngi fi ni sori wuma donc mani pourquoi pas ma bokku voilà nan nga koy dundé ak pulse influenceur heureuse nominé gis nga actrice yaangi ci acteur yaangi ci influenceur yepp nga ci nokoy dundé en tant que tiktoker bon diko rafetlu di ci contane parce que dafa don lo xamanteni tay day indi cohésion ci artiste ak influenceur yi mu don ak acte bu nice parce que nit ki nek ci ligueyam nga ñew xam nga gën ko encourager ba war ga ci jox trophée vraiment lolu honneur la quoi
acte buñu wara saluer la ñukoy rafetlu bu baaxa baaxa baax wala di ñaan tamit acteur yek actrice yi nga xamanteni nominer nañ len kep ko xamanteni jigna la yalla nga ko jig yalla nga ko jël autant pour moi wala tay yaay nek final sale comportement dama la bëgg poser ben question nga répondre ma après nga poser wala question bo xamanteni xamna ni da ngay xass xalé jigéne xass nga len la lan mo la gëna neex sa jigéne jigéne non man jigéne lan nga nan jigéne lan mo la gëna neex sa jigéne non jigéne man dara naqariwuma ci mom déjà jigéne rek dafa ki ni moy lolu no jigene mom limay daanal ci mom moy jigene bu xam bopam quoi jigene bu correct xam bopam ah lolou daf may daanal ci jigene quoi no beug jigene bu xawa bagn xam nga ngay wala di bagnantok yoy très bien di sisu ngay xecc moy bagn yoy daf may neex dal non non moi j'aime pas la facilité wala j'aime pas man may beug koy bagnantou xam nga man dama ki yoy la beug dal neex mo lolou damay deg ñu ne yeen influenceur yi yeena tax xalé jigene ni di dem tukki di yokku tar fess ah bon di grossir sen fessier sen sein ah bon man déjà sama kanam gi rek day laaj ay ingrédients chirurgical donc man duma digal kenn muy dem di def ay chirurgie pour lan ay dafa am ci dëkk bi dama koy dégg té néna yéna tax xalé jigéen loy wax lu non vraiment man mom lool xawma ci dara quoi vraiment xawma ci dara lool yaang mang koy dogo dégg tay ay xalé jigéen ni koy def xalé jigéen ni koy def nañ ko bay parce que ñun xalé goor yi vraiment buñuy doxane xalé bu jigen bu mol lañuy doxane bu am forme xalé bu jigen bu mol bu am forme mais yeenay pousse xalé jigen bo ne damay doxane xalé bu mol bu am forme sama genre yi amuñu forme buñ ko déggé dañuy dem non ñun buñuy doxane ñun ño mel nonu goor buñuy doxane dañuy doxane ko am forme koy tatouer di xéssal pose ongle tek greffage vulgaire ñun kok lañuy doxane mais buñu démé bay tak dañuy tak ki tok ci podju ndayam li la yalla def donc respectez-nous quoi. Contane nañ bu baakha baax. Merci beaucoup. Defon nañ ko daw fekke deewam liko Olof Ndiaye di waxe daw nga ñew toj Senegal Japon. Ren nak dañ koy tojaat. Japp ñu ngi lay nuyu di la jé. Ma ngi lay fay sama xarit bi yow de mom a demb la tay soga ñew. Wa vraiment. Lu leer. Ah deug lu neex. Nuyu nañ la. Ma ngi lay fay di nuyu Senegal, di nuyu sama fans yi. Di len wax nak contane na. Vraiment lol li ngay def dafa nice merci beaucoup la nga bax daw nekone première édition pulse influenceur heureuse ren mu nek deuxième édition luñ nan defone ka daw fekke dewet ren nga ñëwaat daw nak dugalo dara daanu rek nga fi nek daanu début de daanu rek nga fi nekké won daanu rek nga fi nekké won tay nak no diké no tay comme xam rek xam nga mom affaire yi mom chaque année rek dañuy yokko di innover waaw chaque année dañuy yok di innover non rek la fa démé ren dama ñew tamit indi wat innovation bu gënonu pire daw ren baay maayat len deux yi mo mayon daw rek deux bi mo mayon daw rek lool dong la pulse influenceur lañ wax est ce bok nga su nominé ci nominé yi comme nominé yi est ce bok nga ci comme ñi nga xamné ño wara gagner daw concours wa si bokku na ci concours de danse bi danse bi nga ya ma rawagum dal boy mi lo mo ne sama ginnaw ta boy bi sama image day jël diko foyé ci réew mi té mi lo duma na mi lo nako duma non mais mako raw nak mais suma xar la nit ku bax vraiment xam nga kan man ah man de buñ mako joxul sax jël nako ni waaw ni may wax yow ni dama ñëw né la lula gëne lulay daané ci jigéen réew mi tukki mais ren dama ñëwaat jarul ré da ngay sigi xol ma daw dama ñëwoon né la lulay daané ci jigéen réew mi yëngu ren nak damay ñëw wax la xalé yi jigéen ni dem di sururiser di défarat tar défarat wër néna yow ya ko waral de ñam ki mo mëna sos daw ni nga ma defon ba nga ma wax lo ba ma wax aduna bëpp naan ñap ni ñap li nga wax ren nak dara daana lu ma ci jigéen lu jigéen ju baax borom xol bu rafet rek mo lool rek may daanal fi mu monté ans la la wax waaw ans lu rek la la lu neex la mais bon waaw vraiment waaw lu neex la dal.